Daay Laay Yoff daanaka wuy si na ci li nga xamante ne mooy appelu Seydina Limaamu Laay ci ñaareelu jour bi tey jii ci suba yemoo ko ak lii di ooteek yor bu kilifa gi taalibe Laay ni di rafetlu bu baax a baax lii di organisation bi. donc tey jii mën na wax ni bien que pareeguñ sax am nañu sañ-sañ taxaw wax yàlla alhamdulillahi rabbil alamin maanaam liñ ñu sasoon buñ ko matalul def nañ ci loo xam ne dal na xel. ñi ñu ko àndal aussi def nañ ci lu dal xel mooy maanaam commission d'organisation bi te ñu jëloon groupement central ci biir commission boobu dénk ko ndax seen xarañ ak seen ak mën a liggéey ci loolu. bon loo gis nag aucune œuvre humaine n'est parfaite mais lii moom sa dëgg-dëgg liñ ci def ci wàllu nit alhamdulilah bi alamin. lii di choix wu thème ren jile daanaka nuru na bu baax a baax ak lii di contexte sociopolitique bu jamono jile. sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm nit ñi ñaan yàlla lépp lu ñu fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu mais di rappeler nit ñi qu'il y a des messages profonds qui sont passés depuis 2 jours ici te messages yi c'est des messages de paix message u jubboo message u bokk ndey bokk baay message u jéggalante jëllalante nëbbalante ayib loolu la ñu bàyyi lay jàngal te loolu mooy message bi génn dëkk ci aujourd'hui ak démb te loolu ci jamono ji ñu toll ci réew mi loolu lañ soxla on a besoin de paix dañu soxla jàmm dañu soxla déggoo dañu soxla bokk ndey bokk baay loolu yàlla nañ ko yàlla defal te maa ngi ñaan message yi ñu fi passé depuis démb ak tey nit ñi dégg ko comprendre ko parce que c'est tout le sens de l'appel de cette année. 143e édition bu appel bile Laayeen yi ak mboolem jullit yi mel na ni mbégte mu rëy lañ daal di am ci déroulement événement religieux boobu li appel bi moom neex na moom waaw man moom murit laa waaye maa ngi doog a ñëw fii macha allah ma gis fi lu sant yàlla daal ma sant fi yàlla daal waaw fii am na mbégte lool am nañ si mbégte lool ñun ay murit lañ waaye lépp lañ waaw na ko bis ni ki tey moom dañ koy partager lépp lañ lu xew dañ cay dem fii moom macha allah moom. ñun ñëpp ñoo ko moom amul Laayeen amul murit ba tax na moo waral suñu teewaay fi te bañ fi teewaay tamit gisaat nañ mbégte ak tamit contentement am na ci suñu jëmm yi ndax liñ fi gis kéemtaan dëgg la parce que nit suñu borom ñun dañ leen a war a di ormal di leen jox cër ndax ñun amuñu lu dul ñoom tey jii Sénégal loolu rek la ëppale yeneen réew yi. tey nag ci yor-yor wi moo doonoon bés bi nga xam ni ci awalu Chaabaan ci la sang bu tedd ba Seydina Limaamu Laay El Mahdi taxawoon woote bu rëy boobu muy aaji boo daa iyallaahi yaa maxcharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum tey la woon moo tax tey dañ fiy faral di fàttali ay jàngaleem muy xutab yi ki ko taxawee nag di Seydina Mouhamadou Makhtar ibnu Seydina Ababacar Laay fa tabarakallahu xew-xew bi noonu la tëddee bu ngoonee nag ci la cérémonie officielle bi ci la ñuy dalal fa tabarakallahu autorité politique yi autorité religieuse yi. appelu ren jile daanaka thème yu bëri la ñuy daal di développé ngir jàmm mën a am ci biir réew mi li ci mel ni paix éducation aux valeurs de nos ancêtres ak politique. waaw réew mi moom nit ñi jàmm la ñu soxla suqaliku la ñu soxla jàmm nag nga ñaan ko nga doxe ko moo ko gën. développement it muy les couches défavorisées ñu war a jàppale la ñu mën a suqaliku boole leen ci système sanitaire fexe ñu am man-man am loolu mooy li ci ëpp solo te loolu dafay tënkuwaat ci jàngale Seydina Limaamu ci jàmm day delluwaat ci jàngale Seydina Limaamu ci lum ñuy xitale ci tool yi maanaam dem di liggéey loolu lu ci am solo la ñu ñaan nag chef de l'État moom mi jiite réew mi dal gën a am ci njabootam dal gën a am ci doxalinam pour réew mi jàmm mën fi am. ñaan giy barkeel daldi nañ koy jébbal ngir sellal sunguf sile ñu ngi nag ci pàcc bu am solo ci àllarba bile buy firndeel ndorteelu koor gi ñu tubbee carême ci suuf lañu jóge di delluwaat ci suuf doon li muy firndeel doon itam luy wane pas-pas gi chrétien yi àndal ngir topp Yesu Krista bésub koor gi tey ñu tàmbali ci àllarba bile di carême doon lu am dayoo ci ngëm-ngëmu chrétien yi ñu doon bu ñu fàtte ne ñu ngi ko nar a dunde ci ñett yi bi ci njëkk mooy ñaan nañu tàmm di ñaan bu baax waxtaan ak yàlla ci suñuy dundin ubbil ko suñu xol bi ci topp mooy di taamu di sedd ak seddale li ñu am ñu ciy sóor saa su nekk ñeneen
ñetteel bi mooy koor gi du rekk bañ a lekk ak bañ a naan jéggi na loolee waaye def ko ci jamono ji ngir li ñu doon ak ki ñu gëm ndax mu ñuy gën di dooleel bu baax a baax. fexe di ñaan di seddale ak itam di woor doon na doxalinu benn sayu kercen yi war a dund bu baax ci carême bile di déglu kàddu bu borom bi yàlla ak lépp li muy digle war na doon li muy jëfee saa su nekk. 40 jours la donc ñaan nañu bépp kercen mu gën a farlu ci ngëmam ci ñaan ci baalante mais aussi ci sopp sa morom mais kooru kercen aussi nekk ne loo xamante ne nga woor ci kaddu yu bon nga woor ci jëf yu bon mais aussi nga woor ci yéene sa morom lu bon. partagé ak suñuy mbokk ndax bëri na ñoo xamante ne tey bëgg nañ am na neneen ko ñu bëggee woon dundee mais ñu ngi ci l'hôpital yeeg ñii di dundul ay coono yu métti daal may ñaax kercen yëpp suñu mbokk kercen yëpp ñu booloo. manko mën a dund communion boobu noonu partage fraternité boobu ak suñu frères et sœurs yi. weer wu sell wi di wane ne xol yëpp nekk nañ benn ci kanamu yàlla di wax benn baat képp loole nag lu mu wundu ci jàngu bi bokk na ci doole di tuub saa su nekk. ci koor gi ñuy dund ni ci baaxaayu yàlla suñu baay nañu ñaan mu may ñu gën a tuub ndax moom mi rekk ak ci moom rekk lañu mën a àgg foofe tuub nag. suñuy bàkkaar ak suñuy ñaawteef dafay tax ñun kercen yu ñu doon ñu gën a jot ci ay barkeelam ñu gën a màgg ci suñu ngëm-ngëm saa su nekk ci suñuy dund itam kercen yu àdduna si sépp nar a tàmbali koor gi ci diiru ñeent fukki fan ànd ceeg diglewu njiitu njàngu bi di Pape François di leen ñaax ñu gën a soppi jikko yi ndax ñu gën a jege yàlla desandi na rekk kercen yi nekk fii ci paroisse bi di Saint Jean Bosco yóbbu l'Évangile fu nekk ci carême bile. Mohamed VI di roi bu Maroc jamono jile kat mi ngi fii ci biir réew mi ci lu ñeel wàllum visite juróomi di Macky Sall daal di koy teertu bu mucc ay bu fale ci aéroport militaire Léopold Sédar Senghor bile visite daanaka mooy juróomu ñeenteelu yoon fii ci biir réew mi tukki nemeekom bi fii ci Sénégal dinañu amal ay coopération yu bëri agenda am nag mën nañu xaarandi lii di inauguration bu quai de pêche bu Soumbédioune ak centre de formation à l'entrepreneuriat fële ca Diamniadio kii di roi bu Maroc di Mohamed VI daanaka dina fi nekk ci diiru ñeenti fan. lim bu takku ci ay doomu nit ku ñuul lañu wax ni ñu ngi bloqué wu. nekk ci ay situation yu metti foofu ci Assamaka c'est la frontière entre l'Algérie et le Niger wax nañu sax lim bi xayma tey boo ko doon xayma jege na plus de 1000 subsahariens am na lu mat wala lu ëpp ñeent fukk ak benn doomu Sénégal ci biir ñu nga foofu ci Assamaka bloqué wu loolu moo tax tey Horizon Sans Frontières di profiter ci visitu Sa Majesté le roi Mohamed VI fii ci Ndakaaru pour appeler au secours pour aussi di ñaan le roi Mohamed VI mu lancé tey l'initiative africaine sur les migrations internationales ne serait-ce que pour ñu am conscience ni war nañu mën a taxawwaat ndaw ñi nga xam ni tey ñu ngi dee ci géej gi ak ci àll bi parce que amatuñu yaakaar fii ci biir Afrique ñun ñu jàpp aussi que tey le roi Mohamed VI fii ci biir Afrique moom rek moo fi incarné l'image du leader africain bi nga xam ni tey war na capable redonner de l'espoir mën a joxaat ndaw ñi yaakaar bi nga xam ni tey dafa tas may wax ni en ce contexte géopolitique bi ñu nekk tey
très tendu, marqué par aussi la gestion scandaleuse du tritype immigration, paix et sécurité, bi Horizon sans frontières mettre en exergue pour jàmm àddina bi. Le roi Mohamed VI est l'homme de la situation. Le roi war naa mën a annoncer de nouvelles perspectives africaines, telles qu'une harmonisation des positions migratoires en Afrique en vue d'une architecture de paix et de sécurité entre les peuples africains.